Assalamualaikum guys, maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 the best sport news channel. Équipe nationale bu Sénégal tey ji la gaynde war a dem fi nga xamante ni mooy fële ca Congo ca Brazzaville ci match bi nga xamante ni war nañu ko am ci talaata bii muy nekk ñaareelu match ci éliminatoire mondial 2022. Sénégal nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ak médecin bi li nga xamante ni daal dina koy gaaral mooy am na ñaari joueurs yoo xamante ni wóorul ndax dinañu mën a bokk ci match boobu. bokk na ci ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr ak ki nga xamante ni mooy Cheikhou Kouyaté Cheikhou Kouyaté waxoon nañu leen ko fii ci match bee ñu weesu dafa amoon gaañu ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr moom itam kayiti xibaar yi wala médecin bi xamal na ne moom itam wóorul ndax dina mën a bokk ci match bi ndax ñoom ñaar ñëpp jamono yi ñu ngi leen di traité waaye daal amaguñu lu wóor ndax dinañu mën a jouer wala déet. bu dee Ibrahima Mbaye nag moom gis ngeen ko moom entraîné woon na ak ñi nga xamante ñooy gaynde yi moom ay mbiram leer na kon moom amul li nga xamante ni mooy lu sérieux xëy na coono ko jàppoon waaye daal li nga xamante ni moom la kayiti xibaar yi gaaral mooy ñaari joueurs yi comme ni leen ko waxee ñoom seen bokk ci jongante gi dara leeru ci. gaynde nag ñoom dinañu dem fële nga xamante ni mooy Congo tey jii ci bëccëg lañ fa war a jóge wala ci ngoon dinañu def nag juróomi waxtu ci yoon bi ndax Congo xaw na sori buñ sukkandiku ci kayiti xibaar yi. wala li nga xamante ni kii di Aliou Cissé daal dina koy xamle mooy ne juróomi waxtu lañ war a am maanaam 5 heures de vol la diggante fii ak Brazzaville. kon tey ji la gaynde war a gont ci dimanche bi dal di dem foofule fanaani suba ci lënd bi dinañu def li nga xamante ne mooy seen ab tàggatu talaata bi nag mooy nekk match bi nga xamante ne war nañ ko am seen diggante ak Congo nag ci fàttali moom gëj ñu joué ak moom ndax ñoo bokkoon poule ci li nga xamante ne mooy éliminatoire coupe d'Afrique bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal muy match yi nga xamante ne joué nañu ko ci ay weer rek ci ginnaaw Congo joué na contre Sénégal kon moom ak Sénégal xamante nañu yàgg ñu bi ñu mujjee dajee voilà. kon match boobu talaata lay doon comme ni leen ko waxee bu ñeent waxtu jotee buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. waaye Aliou Cissé dal dinay xam le ne ki nga xamante ni mooy kii di Nampalys Mendy ak Krépin Diatta yëpp ñoom pare nañu kon Krépin Diatta mi ñu jàpp ni xëy na moom daanaka ñëw bariwul njëriñ mën nañu séntu ne dina joué ci match bi. Nampalys Mendy xam ngeen ne moom itam joué wul woon ci match bu njëkk bi ñaar ñëpp buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi loolu mooy doon xibaar bu neex bi Aliou Cissé xam le ne ñoom ñaar ñëpp pare nañu ngir match ñaareel bi war a dox suñu diggante ak Congo. ki nga xamante ni nag mooy Boubacar Kamara xam nga moom fan yi yëpp ñu bari nga koy laajte la moo tax bokkul ci liste bi ñu bari séntu woon nañu ne moom wala Sofiane Diop dina ñëw ci liste bi waaye ba fii ñuy waxee déggaguñu ci dara tey nag kayiti xibaar yi bari dañu xëy ñëw ci li nga xamante ni moom kayiti xibaar bii di Marseillaise daal dina koy fësal di xam le ne fédération sénégalaise de football jamono yi ñu ngi dox ci welcome ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara pour accueillir ko maanaam kon mel na ni ay mbiram day bëgg a leer wala boog leer na jàpp nañu ne daal jamono yi fédération bi ñu ngi def ay liggéey ngir war a mën a dégg nga maam dalal ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara ci équipe nationale bu Sénégal yenn kayiti xibaar sax xam la ne ñu ngi koy lalal boog tapis rouge voilà muy wane ne rek kon mbiram bi Boubacar Kamara mel na ni daal leer na. kon jàpp nañu ne amaan na bu dee li ñuy wax dëgg la dina mën a bokk ci match yi nga xamante ne Sénégal mu ngi koy waajal fi léegi fan ci kanam ndax mën nañu wax ne éliminatoire mondial 2022 yi nga xamante ne daal dinañ ciy sóobu weer bu nekk dinañu jouer ndax weer bii bu ñu jouer ñaari match ci septembre bi octobre gaynde dinañu ñëwaat jouer waat ñaari match novembre naka noonu voilà match yi dañu jegewante ñu séntu ne balaa ñuy àgg ci coupe d'Afrique bi dina fekk sax gaynde yi gën a pare ndax kat diggante fii ak foofule mën nañu wax ne daanaka ñeenti weer moo fi dox kon Boubacar Kamara bu ñëwee nekk renfort ci équipe bi dina nekk lu am solo kayiti xibaar bii nag di Marseillaise nekk foofule ca France moo dal di génnee xibaar bi kayiti xibaar yu bari ci réew mi dal di koy dégg nga maam dal di ciy ñëwaat voilà gën ko fesal kon mel na ni xibaar boobu moom noonu la demee Boubacar Kamara ñu ngi séntu ne dina ñëw Sénégal équipe nationale bu Sénégal ci nu mu gën a gaawee xam ngeen ne sax moom joueur la boo xamante ni temps yëpp gis nañu ne équipe nationale espoir bu France nekkuñu di ko woo te moom nekkoon na koo xamante kuñ ci ràññee la demoon na sax ba nekk capitaine waaye daal jamono yëpp gis nañu ne ki nga xamante ni mooy kii di Sylvain Ripoll nekk coach bu équipe nationale espoir bu France da koy zappé rek moom Boubacar Kamara kon xëy na lii dina bokk ci li nga xamante ne mooy yombal ak ñëwam ci équipe nationale bu Sénégal voilà seen gis-gis ci li nga xamante ni mooy ñëw ak Boubacar Kamara ana ban gis-gis ngeen ci am xam naa ñu bari sax ñu ngi doon laaj ci temps yëpp Sofiane Diop waaye comme ni ñu leen ko waxee woon Sofiane Diop xëy na moom dafa pareegul décidé gul fan la war a jouer jamono yi ñuy waxee ak yéen mu ngi équipe nationale ak espoir bu France waaye Boubacar Kamara moom bokk ci. kon moom nag yaakaar naa ne joueur bu baax la pour équipe nationale kon man maa ngi xaar li nga xamante ne mooy seen réaction ci cas boobu. ki nga xamante ne mooy Sporting Director bu Tottenham moom dafa dal di wax ci ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr bi nga xamante ne jënd nañu ko
moom nee na Pape Matar Sarr dafa nekk joueur boo xamante ni bokk na ci ñi gën a xereñ ci Europe voilà nekk na joueur bi nga xamante ni bokk na ci ñi dàqa football ci Europe moom noonu la ko gisee moom ki nga xamante ni mooy Fabio Paratici nekk directeur sportif bu Tottenham moo ko daal di xamle. nee na ñoom nag dañoo nekk di plan li nga xamante ne mooy seen kanam dañoo planning for the future mooy li nga xamante ne mooy ñëw ci kanam ci loolu la ñuy plan boobu ci lañ nekk di liggéey te loolu mooy li nga xamante ne moo tax ba ñu jënd Pape Matar Sarr te nee na Pape Matar Sarr dafa nekk koo xamante ni daal Europe bi yëpp dañuy wax ci moom lu bëree bëri loolu rek day wane ne li nga xamante ne mooy xarañteefam te wax na ne équipe yu bëree bëri amoon nañu interest ngir sign ngir jënd kii di Pape Matar Sarr ngeen jégal ma. voilà nee na équipe yu bëree bëri bëggoon nañu ko waaye daal ñoom waa Tottenham ñoo ko mujjee am te nekk na loo xamante ni lu am solo la ngir waa Tottenham kii di Fabio Paratici nekk sporting director bu Tottenham moo ko daal di xamle. I think we signed one of the most talented in Europe. Pape Sarr is a great signing. We are planning for the future. In all of Europe, they speak about Pape. Lot of teams were interested, but he will play for Spurs. loolu la xamle moom kii di Fabio Paratici nekk sporting director wala boog directeur sportif bu Tottenham. bu ñu jógee ci loolu ci Europe la ñuy dem ci bitim réew xam ngeen ne ki nga xamante ni kat mooy Miralem Pjanic waxoon nañu leen ko fi dafa signé ak ñii di waa Fenerbahçe moom nag dafa daal di wax ci kayiti xibaar yi nee na moom ki nga xamante ni moom ak Coman amuñu jubóo maanaam déggoowuñu dara te nee na Coman dafa nekk koo xamante ni daal daf ko ñàkkee kersa te respecté wu ko loolu la ko noonu la ko xamle moom kii di Miralem Pjanic maanaam bii dina saagam li ko naqari woon yëpp daal dina koy wax. nee na daf ko doon traité daal comme moom maanaam 15 ans la am comme joueur 15 ans voilà nee na moom daawul sax wax ak moom nee na ki nga xamante ne mooy coach bi du sax wax ak moom te nee na loolu moom mënu ko accepté voilà mu ne nee na mën naa nangu accepté lépp ba mu des maanaam yi mel noonu nga koy traité comme noonu comme xale boo xamante ni daal fukki at ak juróom la am te moom dafa nekk koo xamante ni dafa bëgg nga koy wax li nga xamante ni maanaam moom nga gis ci moom voilà moom loolu la bëgg maanaam bëggul daal nga koy téyel ay mbir te doo ko wax te nee na ki nga xamante ni mooy coach bii di Coman nee na daawul sax wax ak moom kon ñoom ñaar seen diggante ñàkkasoon na lool. mu nag lii nag bokkoon na si li gën a tax moom mu nangoo bàyyi li nga xamante ni mooy club boobu di FC Barcelone ndax moom dafa nekk koo xamante ni dafa bëgg di jouer football. nee na loolu bokk na ci li gën a tax mu bàyyi Barcelone wàññi sax li nga xamante ne mooy salaire am ngir dem fa li nga xamante ne mooy Besiktas dara waralu ko lu dul moom daal dafa bëgg di jouer li nga xamante ne mooy ballon ba. ki nga xamante ne mooy Mario Mandzukic moom dafa daal di bàyyi na football moom ki nga xamante ne mooy Mandzukic daaw nag xam ngeen ne juróom-benni weer yee ñu weesu mu ko defoon foofu ci AC Milan mu nekk nag ancien attaquant bu Bayern Munich mën nañu wax ne sax foofu mooy club bi nga xamante ne fa la ñu ko gën a ràññee avant mu fay jógee di dem Juventus dafay at yu bari moom kii di Mandzukic dem na ci joué na daal ci club yu bëree bëri waaye fi mu mujjee mooy AC Milan gi nga xamante ne ay weer képp la fa def kayiti xibaar yi xam na ne amoon na sax ay ñaari club yoo xamante ni maanaam bëggoon nañu ko signé ci fan yii waaye moom daal dafa daal di dégg nga maam wane gannaaw loolu yëpp daal di dégg nga maam tekki daal di bàyyi football moom kii di Mario Mandzukic. ki nga xamante ne mooy Javier Pastore bi nga xamante ne ancien joueur AS Roma la nekkoon fi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain ay at ci ginnaaw. bokkoon sax joueurs yi nga xamante ne ràññee woon nañ leen fa lool foofu la ci Paris Saint-Germain moom nag dafa daal di dem fi nga xamante ne mooy fële ca Espagne ci club bi di Elche xam nga moom dafa dakkal contrat am ak ñii di waa AS Roma moom ki nga xamante ne mooy kii di Javier Pastore gannaaw bi nga xamante ne xëy na diggante bi taxul koo nar a tax ci ay jamono yi nga xamante ne weesu nañu ko yàggul dara ay fan rek lañ ci teg mu daal di signé fële ca Espagne ak club bi nga xamante ne mooy Elche kon ki nga xamante ne mooy Pastore di international argentin bi dina évoluer ci La Liga bu Espagne ak Elche. ki nga xamante ni nag muy kii di Anthony Martial bi nga xamante ni moom kayiti xibaar dañoo daal di ñëw ci moom tey lu bare bari ndax moom dafa daal di dugal benn bii gannaaw juróomi at Anthony Martial joué na ak France juróomi at di soog a dugal li nga xamante ne mooy ñaareelu biyam 29 match nag joué na ko ak équipe nationale bu France ñaari bal la dugal mu nekk nag joueur bu mën a football moom kii di Anthony Martial xam ngeen ne tojoon na France ak AS Monaco ba ñu bari sax ci jamono yooyu doon jàpp ne xëy na mooy doon li nga xamante ne mooy Thierry Henry bu bees bi ndax li ñuy gisoon ci Thierry Henry lañ gisoon ci moom mu nekkoon ku amoon futur maanaam ku amoon avenir waaye daal ñu gis ne daal Angleterre moom daanaka at mi njëkkee képp ci la toj jamono yi yëpp gis nañu ne daanaka day xaw a am sax lii di maanaam temps de jeu problème mu temps de jeu daal dafa nekk jafe-jafeem loolu waral na ba li muy joué ci équipe nationale bu France bariwul waaye 29 match joué na ko fa ñaari bal képp la dugal kon mu nekk joueur boo xamante ne amul chance dara moom kii di Anthony Martial dafa daal di dugal nag li nga xamante ne mooy deuxième biam ci match France bi nga xamante ni weesu nañu ko ci juróomi at gannaaw juróomi at ci lay soog a dugal li nga xamante ne mooy second biam foofu la ca équipe nationale bu France